Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay. ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant lool Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. ñuy am mbégte bu baax di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké al xalifatul aam li tariqatil muridiya mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mboolem njabootuk Serigne Touba gépp. di ñaanal Serigne Fallou Bousso xalifa Serigne Mbacké Kanni Bousso mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mboolem njabootuk Serigne Touba gépp. tey jii nag ñu am mbégte bu baax, mbégte mu yaatu ànd ak yéen jotaay bu tedd bii ci dëkk bu tedd bii ci waxtu wu tedd wi. di am mbégte bu baax ci teewaayu ñëpp, ndax xam ngeen ne bis bii day bis bu mag, ndax dañ ci fàttaliku sax sunu asim jëmm joo xam ne léppam islaam la, jëmm joo xam ne léppam Cheikh Ahmadou Bamba la. jëmm jooju nag muy Cheikh Mbacké Kanni Bousso ibnu Serigne Bousso Bousso. niñ ko baaxoo di defee mooy yendoo jàng alxuraan ak bernde ba ci waxtu wi ñu berndel ruux, muy waxtaane jëmm jooju ak cër boobu nga xam ne Serigne Bamba defal na ko. tey jii nag mu gën fee dàq gën fee baax ñu ànd kook Serigne Gana Messere Maxtaar. kon ñëpp xam na ne képp koo xam ne xam-xam rekk la ñor boo digloo da nga fi jële lu bare bari la yóbbaale. te itam ñu xam bu baax ne jëmm jooju nga xam ne moom lañu fàttaliku tey, ñu xam ne li ñu mën a jële ci moom bokk na ci li Sëñ Tuubaa defoon ci moom, muy fexe ba jëmmam doon jëmmi islaam. tey jii nag Serigne Gana dana ñëw ci Serigne Touba ak sunna, muy lu jamono soxla, muy lu jamono laaj, ndax Serigne Touba ñëpp xam na ne dundam gépp ci sunna la ko joyaloon. ndax ma wax ne ixyaau sunnatihi bil xikami wal xukmi, sama yitte mooy dundal sunna waaye teg ko ci xikam ak xukm. xikam mooy def ci ak xereñ bu kenn mënul, xukm mooy def ci du ma génn njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam. kon jëmm jooju bu ñu waxtaan ci moom di ko def ci sunna, am nañu njot gu rafet ne kenn ku nekk ci ñun dana fi jële loo xam ne dana ko yóbbaale bu wér-wér. nañ ko baaxoo di defee nag ci waxtu wii mooy dañuy jox ki nga xam ne mooy Serigne Gana mu waxtaanee Serigne Touba ak sunna. Serigne Gana nag du ku ñu présenté ci àdduna, ndax présenté ku jamono xam day yokk lëndëmal, ndax day mujj sax ñun waa jamono ñoo laaj yow mi yow la kan, yow mi présenté yow lañ laaj yow la kan, ndax présenté ku ñëpp xam day jël temps, day yokk temps. te Serigne Gana mi ñëpp xam nañ ko ci jëfal yoon wi jaare ko ci xam-xam, waaye yaatal yoon wi jaare ko ci xam-xam bi nga xam ne moom rekk ko ñor. te Serigne Touba kat dañoo dénkoon ne alhimm wal himmatu na bokk seen yitte. alhimm mooy li fi Serigne Touba bàyyi woon ngeen fexe ba du dara du ci manqué. alhimmatu mooy ngeen fexe ba koy puus bu jëm ca kanam. tey jii nag bu ñu defee waxtaan bi ba pare danañ ñëw ci benn
xamle bu gàtt ci dëkk bii muy dëkk bi nga xam ne fi la Serigne Mbacké Kanni nekkoon doon fi bay di ko jox ku fi nekkal Serigne Touba doon fi jàngaleem alquran doon fi yare yarub murit ak yarub taalibi ak yarub islam nga xam ne moo ko nekkoon na fi ak mag ñoo xam ne Serigne Touba moo ko boole woon ak ñoom ku mel ne suñ Tayba Sakho ak suñ Mujjee ak suñ Sulay Bak ak mag ñu baree bare ñoo xam ne nii Serigne Touba moo ko boole woon ak ñoom mu ànd ak ñoom di liggéey bu rafet islam. incha allah bu suñ gànnaaw pare danañ ci teg benn xamle bu gàtt ci dëkk bii kooku ki ko def mooy Serigne Abdou Lahad Bousso ibnu Serigne Mamoun Bousso. buñ ci pare itam danañ joxe kaddu sët yi kii nga xam ne mooy wax ci kaddu sët yëpp sant mbooloo mi fi teewoon ak xamle njëriñu bis bi ak li fi jar yëpp ku ko def mooy Serigne Mbacké Bousso ibnu Serigne Bousso. buñ ci pare itam danañ joxe ki nga xam ne mooy wax ci kaddu xalifa bi nga xam ne mooy sant mboolem ku fi teew ak wax ci nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mbacké Kanni Bousso muy Serigne Fallou Bousso ibnu Serigne Mbacké Kanni Bousso di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ko wér. ki ko def mooy Serigne Moustapha Bousso ibnu Serigne Fallou Bousso. kon insha allahu taala al karim yii lañ bëgg mu jàll fi ci ay kaddu te ñu xam ne itam li Serigne Modou Mamoun waxoon ne ñii nga xam ne moom la ñu waxtaanee hum la yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaahim fi lxarsi war jadadi kenn ñëpp xam na ne ñoom seen yitte mooy islam mooy jàngale mooy li Sëñ Tuubaa tëggoon yoon yu may al ilmu wal amal wal xidma al ilmu wal ibaada wal xidma mooy xam-xam ak liggéey ak jaamu yàlla. kon ñoo ngi ñaan incha allah kon ñoo ngi ñaan mboolem ku fi teew nga ànd akuk dal akuk digloo ñu diglu Sëñ Gana mi nga xam ne képp ku bëgg a diglu xam-xam képp ku bëgg a diglu njariñ incha allah boo ko digloo da nga fi jëlee njariñ di wax ne itam Serigne Mamoun Bousso ibnu Serigne Mbacké Kanni Bousso mi ngi si jotaay bi moo fi teewal xalifa Serigne Mbacké Kanni Bousso Serigne Mamoun Mbacké ibnu Serigne Mourtala Mbacké mi ngi fi teew ak Serigne Youssou ibnu Serigne Mourtala ak njaboot gu baree bari kon nañu ànd digloo ànd ak teewlu ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu war a diglu muy Serigne Gana kon ñoo ngi ñaan ci ñi fi teew ñëpp rek ñu dimbali ñu ci ak dal ak digloo ñoo ngi koy ñaan ñëpp ndax dañoo bëgg boo amee gan li nga koy mën a terale mooy nga diglu ko diglu ko nga diglu nag mooy tax mu mën laa jox njëriñ loo mën a jëriñoo kon ñoo ngi ñaan mboolem ku fit nekk nga ànd ko diglu te mboolem ku nekk ci dal yi nga génn ñu àndandoo mottali li ci des ndax jamono ji ñu toll moo ëpp solo ci bis bi mooy waxtaan lu jëm ci at tarbiyatu ruhiya moo jox nit ñi lu ñu mën a yóbbaale loo xam ne danga ko mën a jëriñoo kon Serigne Gana ñoo ngi lay jëbal kàddu gi di la wax ne ñoo ngi am mbégte bu baax ci sag teew fii di ñaan li alxuraan di wax ne allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana ñi fi teew ñu diglu wax ji te jël la ci am njëriñ ñu jëriñoo ko te incha allah Serigne Gana moom lépp waxtaanam njëriñ lay doon kon ñoo ngi koy jox kàddu gi mu te ànd ak moom diglu ko ànd ak moom teewlu ko kon Serigne Gana bismillah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bokki jullit yi bokki taalibe yi
asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen bal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Khalifa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp loo xam ne naalal na ko lislaam mu àggale ko ànd ko ak njabootu Cheikhul Khadim gi yépp ak mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi di nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi yépp di njabootu Cheikhul Khadim ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax tàmbalee ko ci Sëriñ Mahamadul Mamoun ibnu Cheikh Mahamadul Murtada di ñaan yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko ak njaboot gi mu feggool yépp di nuyu Sëriñ Mahamadul Mamoun Bousso jaarale ci moom nuyoo Sëriñ Alaaji Fallu mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Sëriñ Mbakke Kanni Bousso ak ñi nga xam ne it ñoo ñëwoon ca daara ja ngir yëgal sunu bis bi man damaa wax Sëriñ Cheikhouna Bousso ak ñi mu àndaloon ñëpp waaye Sëriñ Jili ñi ñu feggool moom Cheikh Abdoul Bachir te ubbi bu am solo bi ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi yépp di sant yàlla it ci jataay bi nga xam ne jataay yu ngëneel la jataay yu tedd nga la ñu di ci fàttaliku nitu yàlla koo xam ne dundam gépp daf ko jeexal ci lislaam nekk ci ron keppaaru Cheikhul Khadim mi nga xam ne léppam lislaam la moo ko taxoon a jóg moo taxoon mu doon dox bokk yi sàkku woon ci nun nu ñëw indi aslëf ci taxawaayu Serigne Touba ci sunna moom ci boppam nu mu ko doon dunde nu mu ci doon yaree lan la ci dénkaane kon day mel ni jëmmi Serigne bi moom aw doxinam ci sunna ni mu doon doxe ci la doon yaree waaye it bàyyi na fi mbind yoo xam ne aw lay du am ci ku fekkewul jamonoom fekkewuloo jamonoy ñamu yaroon doo man ne bokkuma ci ndax daa bind bàyyiwaat fi te lim doon dund moom sëriñ bi mooy lim doon def ci ñim doon yar lim bind bàyyi fi it mooy la nekkoon ca lam doon def ca ñooña ay waxam wuutewul ak ay jëfam ay jëfam it wuutewul ak ay waxam te am mbindam wuutewul ak yooyu yaar kon day mel ni lu yomba dégg lay doon ci jëmmi sëriñ bi waxtaane lu mel noonu mu nekk loo xam ne it waxtu wu nekk dafay jaadu waaye rawatina ci jamono bii nu toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na ne jamono dana ñëw joo xam ne nit ñi dañuy simmi sunna di wekk nit ñuy simmee mbubb di wekk bu boobaa nag nee na bidaa bu bari dana xew waaye ku topp bidaa nag da ngay bari mbooloo barim riir ku topp sunna wéet xanaa loolu yomb naa ràññatle yonent bi it sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne jamono dana ñëw te sa diine dundal ko na mu ware dana mel ni ngëpp xalu saware ci sa tënk kon lu jafe lay doon waaye waxoon na it ne jamono dana ñëw jëmmi lislaam tur wi rek a fiy des diine mbind mi alxuraan jàng ko dong jamono jooju la jàkk yi gën a bari waaye nag lu wéet lay doon ci tudd yàlla lu ci nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale woon loola it ginnaaw moom bi mu fi ñëwee sunu borom yónni ko daf ko yónni ci ñépp jox ko ab téere bu tudd alxuraan jox ko ndigal ci mu wasaare ko lam doon jàngale di ay jëfam
ak jëf yi ña newoon ca gannaawam di lu mu digle la cay suuxat nit ki di ko ca wommat yóbbu ko ca nag di aw yoon woo xam ne mooy yoonu defaru te loola mooy tudd rek tàggatu moo di tarbiya. mu mel ni kon jëmmi sunna si nga xam ne ci la Serigne Touba doon dund mooy li yonent bi digle woon dénkaane ko ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo waxoon ne ku dund ci yéen dana gis wuute gu bari waaye bu boobaa nag maa ngi leen di dénk sama sunna te mooy sunnal xulafaa u rashidin ak ñi jiite te ngànk diine ci te moo di rek aw yoon wala ab sart wala aw doxiin woo xam ne ca lay nit di jaar ngir mën a jekkal jëfam ji jëm ci boroomam jaare ko ci ki yàlla yónni woon te borom bi digle woon ne yonent bi de moom lu mu leen andil na ngeen ko jàpp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. borom bi waxoon ne ku topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki topp yàlla. kon li yonent bi andi woote ko ay at yu yàgg ba mu fi jógee dafa batale ne nañ ma jottalil message boobu njàmbaaru ña mu fi bàyyi woon ñuy sàmm lislaam di ko dundal ba suñ jëmmi tey jii loolu la kenn ku nekk di jariñoo ci waxtu yi ci guddi yi di ko jariñoo yi ci bëccëg yi. mu mel ni loolu yi ci gàttal rek bu ne sunna mooy li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim daan jëf wala mu daan ko digle ñu di ko jëf wala ñu jëf ko ci kanamam mu noppi ca wala ñu jëf ko ñëw yëgal ko ba noppi te dajjiwu ko te ku ne xam na ne saxaaba yi daanan jëf yonent bi bàyyi leen ca baa nu jëf ñëw yëgal ko mu dajji loola. kon day mel ni ku ñëw nag sos ca loola mooy la dëgg-dëggi mbir ma. lii kenn ci borom xam-xam yi yoon wi di wax di ko jàmbaare di wax ne gaa ñi de léegi-léegi dañuy wax ne ku dolli ci suñ mbir mii dara lu ca bokkul loola dajj nañ ko mu ne waaye moom ku ca boole lu ca bokkul la wax waaye la ca bokk kay te ñu war ko ca boole loola du bidaa. mu ne kon li yonent bi nekkoon digal koy saxaabaam ñu jëf ko ci kanamam wala moom mu doon ko jëf mu digal leen ko ñu di ko jëf wala ñu jëf ko mu bàyyi leen ca loola nag lépp dafay am ci lu muy tënku ci gisin wi nga xam ne moom la ci Serigne Touba am te moom la ci Serigne Touba doxe te Serigne Touba juuyoowul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci benn doxin ak ci wenn melo ak ci wenn jëfin léppam dafa dëppoo ak léppi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. loolu it moo tax boo demee ci biir ay taxawaayam ak i waxam ak i jëfam daf cay jàngale melo yooyu nam gën a mate ndax moom ci boppam miy jàngale sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jëkk a nekk nituk sunna koo xam ne doxinam ak jëfam ak lépp lu baatu sunna di làmboo rek Serigne Touba dafa doxe noona ci pas-pasam ci ay taxawaayam ci jaamu boromam moo xam muy ay julleem ay kooram ba ci tedd ngay jikko kawe yitte bëgg aw yiw ba ci aw soliinam toogiinam ay kaddoom aw doxiinam ba ci lépp sëriñ bi rek dafa lënga ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ab royam aw royinam yépp mi ngi ko jëmee ci doxinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon doxe ba waxal boppam ne boo ma doon laaj luy sa yitte wala luy sa bëgg-bëgg sëñ Tuubaa nee na mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aslamtu nafsi li rabbi la sharika lah maa la si xafuwu shughli wa haajati. kon koy bu fekkoon ne da ngay wër ci ab dëkk wala ci adduna bi di def micro trottoir di laaj kenn ku ne luy yitteem bu ñu nee la waaw Cheikhul Khadim nag mu ne la man daal la yonent ba nekkoon képp mooy sama bëgg mooy sama jublu
kon loolu jàngale la boo xam ne wane na position bi mu nekk ak laysat liyal yawma haajatun amiluha si waxti fay ka xaf wal qalb wal badan aw ma genn yitte aw ma genn bëgg aw ma genn jublu lu mooy roy la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy la ci sama xol roy la ci sama jëmm la ko sëñ Bay Jaxate wax doxiin na may yow sa doxiin waxiin na may yow sa waxiin jëfiin na may yow sa jëfiin ngirëm nga teg sa tànk ba kon mooy aw ma genn bëgg wala benn jublu lu dul rek roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye loola it na mu jaayante woon ci am pas-pas bu dëgër booba loola la wax inni mu'aahidun ala taqayyudi bi sunnatil muxtaari tuulal abad waxtu wu nekk ak lu mën a xew pas-pasam bu dëgër ak yitteem mooy na nikk ca sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki ca bëgg a dox jëm nag moom ci boppam sëriñ bi dafa ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala muy aji ki koy jàppale dëgëral ko saxal ko ca jëfe sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa minhu rumtul istiqaama abad fi sunnatil muxtaari xayra man abad kon yàlla boromam lay ñaan ndax nit ki li mu bëgg lépp yàlla mooy aji ki koy kattanal ba mën koo jëfe ni mu ko mën a jëfe waaye mu ñaan boromam it dëppoo ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bépp doxiin ak jëpp jëf ba bànneex bi nit di am sax moom du am bànneexam mooy lan topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam wajal hawaaya taabian li sunna wal taqini daarayni kulla fitna kon sëriñ bi day am lu muy jàngale ci aw yoon woo xam ne ci lay jëm ngir doxil woowu noonee mu koy ñaane boromam di ko dox di ko waxit mooy jëmmi dox gi mu dox jëm ci am yitte ci dox ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biiram ak ci bitteem lii kenn ci borom xam-xam yi di wax ne sëñ Tuubaa daal lii ca la dekkoon afna alxayaata bi ma yurdil ila wa ma jaa ar rasul bihi mafrudan wa masnuna kon bu boobaa luy xew nag fal nufniha nahnu fi ma kaana raadiyahu ginnaaw moom dundam gépp mi ngi ko jeexal ci luy gërëmloo yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li mu andi woon mu ne kon nu it nan jeexal sunu dund ci lu koy gërëmloo mooy luy gërëmloo yàlla gërëmloo yonent bi waaye du luy gërëmloo bakkan ndax loolu dañuy texeedil mu mel ni bu ñuy wax dëgg-dëgg sunna ci dund ko Serigne Touba ay yëngoom ay dalam ay jëfiinam léppam dara wuutewul ak yonent bi saa kaxtafal muxtafa xata ka annahuma lawlaa nubuwat saa sawbaani xat na sa ja kenn ci bokk yi loolu la ko mu Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Mbacke moo nanta sëriñ ba mu koy tagg ci dund sunna ak melokaan wu baax wa ak doxiinu yàlla wu rëy wa di wax sëñ Touba ni mel ci wéetal yàlla di ko jaamu ak bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci doxiinu biir ak yow bitti loola la mujj wax daal nag kii daal mooy ki roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci amul ak wuute ci moom benn yoon ba nga xam ne bu duloon nubu wagga yónni ga yàlla yónni rasulullahi dañuy wax ne benn la rek kon loola mooy roy gam ko roy wuutewul ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci doxiinu biir waaye wuutewul ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam it ci doxiinu bitti mu mel ni it loolaa ko taxoon a jóg muy dundal ak yeesal lim fi bàyyi woon te sunna si la wax lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu sama yéene man Serigne Touba mooy ñëw yeesal li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon te moo di sunna su sell sunna su leer moo tax boo gisee Serigne Touba dafa jàpp ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy yoonu wéet jëm ci boromam waaye di yoon woo xam ne mooy yoon wuy dëgëral diineem ci jëfiini biiram ak jëfiinu bitteem ba tax ca la doon yare moom la doon jëfee mosu caa wuute ci wenn doxiin ba tax mu waxoon ne ki bëgg a egg ci yàlla day faw mu jàpp ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nan la koy defee day dem wuti nag sëriñ aji topp ju dul jàng ci zahir ak ci batin kooka it ndax day ñëw rek nërëm yi sëñ bi mu ne déedéet day am ci lu mu koy wammate bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada kon ndakete sunna du rek da nga naan sunna ni gaa yi
di jàngale yàlla waxoon na yonent bi ne ko jox naa la alkitab téere bi jox la alxikma waaye nag am na lu ci dolliku tasgi ga cay dolliku nag mënee su ko am bi duuni tarbiya kon mënee su to fétal moo tax sëñ bi wax ne man talabal wusul lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul baan yu lazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil yaquduhu bil ilm wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada ku bëgg a egg ci yàlla na jàpp ci sunna yonent bi gis nga sëñ Tuubaa ni muy dindee tuuma yi ak gàkki gaa yi te nee naa sëñ Tuubaa di su ko attee ci am gànna mesere ci mbedd jigéen ju bëgg boroom këram daal doo ko jugé ci sëñ ba da ngay gëstu sëñ bi ba xam ay waxam xam i jëfam xam ñim defar ñan lañ nga door a atte sëñ bi waaye dajeeg benn waay boo xam ne sëñ Tuubaa mu moroom rek la lay wax te boo ko laajoon kuy sëriñam du ko tudd du siyaare ji du joxe addiyee day riirandoo rek fu mu gën a xumbe ca la bokk nga atte ci yoon wi loolu erreur la da ngay seet ni sëñ bi mel ak ñim defar ak ñim yar ak lim bind nga jàngat ko biir ak bitti ba gis ca lu wuute ak lu yonent bi jàngale nga door a atte sëñ bi waaye benn waay bu mel na ko neex rek nga ne déggal murid yi bokkaalekat yeeg dañoo weddi yàlla ak sëñ Tuubaa na waxul ne ku bëgg a yegg ci yàlla rek ñëwal na ma nikk waaye gis nga fi mu tàmbaleeg yow man talabal wusul lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul ku bëgg a yegg ci yàlla wutil sunna si rasulullah jaare ko ci nag muti'an la yamin aji topp joo xam ne melow biiram ak melow bittiyam ñooy nuroo lim incarné ci bitti ci ak jub ak baax mooy li ne ci biiram waaye nag waxuma am gànna mesere moo xam ne rek day ne ci bitti jub leen baax leen jël aaya yi nga xam ne yàlla da ci daj ji yéefar yépp nga sëf ko jullit ñi wane ne ku jub nga ku baax nga te ku gës sa biir lépp taq loolu it mat naa xammee moo tax sëriñ bi wax ne kon sëriñ boobu nag bil ilm wal ibada ci la koy wommat xam-xam ak jaamu yàlla ku xam sëriñ Tuubaa xam ne mësta yar kenn ci yarin wu wuuteeg di yonent bi doon yare defe naa am na ci naar yi ku ko wax ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bii xarfan bi xarfin fama fil jili sharwak menn mag mu sëriñ Tuubaa ma sa joxañ loo xam ne boo ko xoolee doo ko fekk ci alquran doo ko fekk ci sunna amul banaytu taati bi itibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa sama topp gi maa ngi ko teg ci ñetti asaas bi ci jëkk mooy alquran lépp lu muy jëf ci alquran lay tegee maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidil basir al mu'in wal hadis yi mooy jëfi yonente bi alayhi salatu wasalaam ca la nekkoon waxuma la sëñ Tuubaa nekk sunni boo xam ne day nekk def ay nawaafil ak sol mbubu yu weex ak sole na mi solob jaaroog waaye même a taqaluq jikkoy rasulullah yi sax sëñ Tuubaa da ko defoon melokaan woo tagg ci yonente bi alayhi salatu wasalaam mën ngaa tànn benn par benn ñoo di téere siire yépp di jàngale jikkoy rasulullah benn jikko boo teg ci ne nii la yonente bi meloon nga teg ne sëñ Tuubaa meloon na ni jëflante naag nit ci melo wii nga andi ko sëñ Tuubaa jëflante ci melo ko woon kon wuutewul ak yonente bi alayhi salatu wasalaam ci jëf yi biir waaye wuutewul ak yonente bi alayhi salatu wasalaam ci jëf yi bitti melokaan yooyu it mu doon jëf moo tax mu wax ne diine judul diine yi lislaam yàlla du ko gërëm te man li ma bëgg a yeesal mooy loolu fii yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon te mooy sunnaam si nga xam ne dafa nekkoon ak sunnatul xarra weex tàll waaye dem na ba mujj mu bari ay gàkk-gàkk bari ay tër xam nga jasineer mën naa nekk jasineer waaye bu taqee huile baa mu taq pënd maanaam jëmmi qualité bi mu nekk du soppiku ndax moom la rek waaye jëmmi nag dayo bi mu doon am ci mën a jël valeur la ko gàkkal da ko koy xañ waaye du tee moom lay doon rek bu ñuy tudd tur woowa loola la ñuy tudd sëñ Tuubaa bi muy ñëw fekk na nit ñi di dund diine bëgg lislaam kenn du ne ñu dul dund lislaam ne na fi waxuma kenn waaye bokki boppam yii ku dul sëñ Tuubaa mënoo leen a jilif ku dul sëñ Tuubaa lu leer lii ku ko andiwuloon sëñ Bousso bi du la topp maam Mor Jaara du la topp maam Cerno du la topp leneen sëñ Tuubaa jommale nag mooy def lu kenn mënta def te lépp di yàlla wanewul xar baax yi ngay yéemu ci moom rek da lay gën a bëgg yàlla gën laa jub gën laa sàmm gën laa mandu loo gën a bëgg te du yàlla mu bàyyee la ko te di la woon yàlla waxtu ne ci la convaincre ku sëñ Tuubaa convaincre ci bokkam rek loolu la convaincre ndax koo xam ne da koy fekk muy nafila téeméer rakk jàkkaam di këram saxoo di woor du dunde lu lew du lekk lu xaraam waxuma la lu xaraam waaye lu lënt du ko lekk lu ko leerul mu bàyyi ko fa loolu wax naa ko ci ay yu bari sëñ Cheikh Bousso mu baax moom nga xam dañuy wax ne daawul naan meew ndax nee na nag wi ñu ko rattee la xamul ba xam lekk nam ruuram déet ginnaaw lënt na ko rek mu far muñ lépp
ñooña kun topp di la simili dal du ay caaxaan te noonu mën nga ne kon ay bokkam lañ. am na ñeneen ñoo xam duñu ay bokkam te bari xam-xam am cërub yàlla di gàggantikoo ca lawhul mahfuz di dégg dayaale malaayika yi waaye bañ ñee jàkk sëñ Tuubaa kat dañoo xam ne waajaa ngi ñu ne min nii salaamun ka yaaquutun ka fi durar ca kan la ñuy jëm ila lati saara abdallahi xaadimu cheikhi malasi xiyaasi man qada watari dina fi la téeméer rakk ba noppi di wut yàlla kon da nga xam ne sëñ Tuubaa mii beneen affaire la yàlla yi kese rek ko fen daa ilallahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah bu doon wut adduna mooy ëppi dëkk benn la ci am benn li Sénégal di yaatu adduna bi li suuf si bari benn dëkk la sëñ Tuubaa am bu tudd Tuuba kon ay suuf taxu koo jóg te defe naa kenn du mën a nettali histoire ba ne jurug sëñ Tuubaa ga sama maama ko daan sàmm moo ko yoraloon magasin yi doon ko jaayal bitig yi doo ko dégg benn jëfandikukaay buy mayee koppari adduna yi doo ci dégg Sëriñ Tuubaa kon dafa bàyyee woon adduna ak ñooñ adduna dëgmal yàlla boroomam di ca ñoddee nag ne ca ba noppi nag di ca ñoddee bu guddee bu nit ñi nelaw muy nafila bu bëccëgee bu ñuy woo bu tàngee muy woor di joxe ndox yu neex yi bu adduna bi day nelaw ba ne teg adduna yëngootul ma nga ca alxuraan ji noonu ko sëñ Mbàkke bu sa wax fa kam min layaalin baataha alqawsu taaliya ala suwari tartili wal kawnu naim kadaka ayaamun shaqana saatisa wa yutimul tasim wa huwa saim noonu it la ko sëñ Moulay bu sa waxee yaqumu layaali raakian baxda sawmi kon lépp luy wane sunna ak diine jëfiinu yonent bi alayhi salaatu salaam loola mooy ci li Sëriñ Tuubaa nekkoon ca la doon dox waaye ca la doon yaree loola lay bindit jëme ko ca ngir luy yeesal ak luy leeral sunna si yonent bi yamini alayha daynu qattin yuri sunan shafii kafaani duuna durrin tawil bëgi kon buy bind sax waxuma moom muy dox di dox sunna wala muy jëf sunna waaye xalimaam sax li muy bind di ko wane lu yeesal sunna su rasulullahi la yabu sumti daahi jumlatan xaazaha nabi min an nafi wa huwa al bahru dul jalbi wa nafi yauddu mazayaka allati lantiha laha madixi ladi alzamhu nafsa bi saai même bu jëlee xalimaam di bind luy wane loola lay wane lu jëm ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jàngale ko moo tax boo demee ci biir ay mbindam da nga cay fekk muy woote ci digle ñu taxoo sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam ci di ko jëfee ci guddi yi waaye di ko jëfee it ci bëccëg yi ci melokaanu doxiin woo xam ne moom la sëriñ bi jàngale moo tax sëriñ Tuubaa wax ne yow mi nga xam ne yaay aji yeew na nga bàyyi liy jeex te sakku xéewal gu dul dakk ba faw waaye nag lan nga cay dolli mu laasiman sunnata xayra rusli alayhi xayru salawaat al mursil nga boole ca nag taqoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu ne ma digal la nga topp sunna si yonent bi mu ne isfitibaa takunu salima wa fi xilaafi takunu zalima ci topp sunna ngay nekk ku set ku mucc waaye ñàkk a topp sunna nag mooy waral nga ne ci ak tooñ nag ci lëndant mu ne waaye maa ngi leen di digal ci moytandiku bakkan ak di ko topp waaye na ngeen góorgóorlu ci ak topp ci lépp lu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam andi mu ne yiiw yi ñi ngi ko andi ci topp sunna is jumaa al xayru fi ittibaa wa jumaa al charr fi ibtidaa jëmmi yiiw ak ngëneel mi ngi ci jëfe sunna waaye jooy ak sunna si yonent bi alayhi salaam mooy tënk aw ay ak musiba loolu ñuy nettali ne am na ko mas a ñëw na ko bu yàlla wooyee yonent bi wëy lu mu ca teg ahmadu wëy lu muy tegtale fu yàlla néewut yonent bi néewu fa man nekkuma fa te sëñ Tuubaa ku am engagement la ku mat di roy la ci melo yu bari xam nga nit mën naa taxaw ne maay jàmbaari sëñ diw fëgg sam dënn ci biir penc mi nga wéet ci say noonu génn ci ba set wicc waaye inil xadima ay su uqiimu engagement la maay ki lay liggéeyal fu ma ne xamee wu ma biir kër geeg àll baag gaynde yeeg noon yeeg kaso yeeg fitna ji lu mën a xew rek damay dundal sunna kon engagement boobu mu am ni mu koy jàngalee di ko wax moom ci boppam noonu la koy jëfe mu ne moo tax mu wax ne na ngeen xam ne képp koo xam ne wan na ginnaaw sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab dofa ngi noonu ab dofa ngi noonu ku réere ngi noonu koo xam ne kat booy seet borom xel mu gàtt di ko wër nee na jërul sori mu ne waaye aw yiw dafa néewul sax ci li nga tànnal sa bopp rek di tatone mooy nii laa ko yëgee ak nii laa ko gisee déedéet
aw yiw mooy ci li yonent bi indi yiw woowu. xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ne bët bu set mu bëgg a indi lu bees ci diine ngir bëgg a dajji aw nit fi ne nit da nga mere ab kuréel ba tax ngay sosal diine. te am na ñoo xam dañuy mere murit gi bay lijjanti ji lu ñuy wax loo xam ne ñoo koy créer ngir dajjee ko yoon wi léegi lu gën a nekk dansé loolu te fekk da ngaa xamul rek waaye boo xamoon xam ne Serigne Touba ci lu leer la tënk biram dafa wax boppam aima yi fil fiq Malik al-Ahadi wa Shafi'i wa Ahmad wa Hanbali bu fekkee ne tey da nga ne waaw moom ci ñan la sukkandikoo ci ban fiq lay dox mu ne moom juyewu la kenn ñun ay Maliki la ñoo bàyyi ñu dem ci imaamu Malik waaye juyewu la kenn mazahib yëpp Serigne Touba da leen a reconnaître ni mu reconnaître awraat yëpp ku ne mu jël sa yëf nangu ko jàpp ca ba jot ndigalul bàyyi ko nag nga xam ne ba muy wax mun saliqan fii jaysi min xayri rabbil wara booba dafa jot ndigalul duutu jàpp lenn lu dul rasulaay nekk wasilaam du jël wenn wir du alquran nekk wirdam waaye mës sa contre kenn mës sa dajji kenn mës sa xeeb yëfi kenn ku am reconnaissance la Sëñ Tuubaa ku ne dalaa nungul sa mbir problème bi kay mooy day nungu mbiri jàmboor yi ba noppi nag andi mbiram ñu ne nangam oto bi la xëy jiitu la nga tegtaloo ay fóom ba see ci doo daan teggi ba see ci rujal teggi nga nangu naan ni muy dawale baax na ba ngeen ñëw ci xàll wu talli sa oto gën a gaaw nga fëlib signal jàll war na laa nangul sa gaawaayu daw ndax nangu woon na soo doxin yow mooy ni Sëñ Tuubaa def rek ku ñëw dalaa topp ba fël signal jot ba fël problème bi nag mooy ni mu daawee baaxul troisième position la nangam gone yi ci ginnaaw dañuy yuuxoo ko tàccu mais xam nga ne kii conducteur bu mel ni amul ku dawale noonu amul moo tax mu nangul imaamu Maliki nangul Shaafi'i nangul Hanbal bu dee ci masaayix yi mu nangul Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani nangul Saasali nangul Ahmadu Tijaani am aqida ashari yi bu dëgër moo tax léegi-léeg nga dégg ñoo gis nga ñii ne gauche kenn mënu leen indi droite parce que man ni ma koy mën a déggee mooy am na ñooñu mënoo fexe bañ am aqida ashari mënoo fexe ban dund tasawuf bu sell mënoo fexe ban jëfandikoo Malik mii mu nekk seen ayib mënoo fexe ba loolu am ñoom léegi nag kon yow nan nga bëgg a débat ak ñoom pour andi leen da nga naan fa kupp lañ ne andi li nga am boo demee ci marché yor dànk kii yor datax kii jaay datax di jarle nga am complexe ba wéyoo ci sa dànk ja naan datax ji maanaam yow doo jaral te yaa ngi koy defal promotion da ngay sax ci rek datax ji rek mooy boo amee Sëñ Tuubaa am ñooñ Sëñ Tuubaa da ngay jël modèle di ko teg nga bu nit andee kennam te xamoo ko balaa jël silsile ba mu sori nga ne sëñ Mbàkke Kañ muy sëñ Mbàkke Saani mu ne kuy doom nga doomi sëñ Bousso bi mooy kan nangam mais da ngay complexé doo jël misaal sax ci ñoom te amul ci réew mi amul ci àdduna sax laay wax ku gën a dund sunna Sëñ Tuubaa ak ñooñ Sëñ Tuubaa sunna nag dafa am ñaari fànn sunna boo xam da koy dund ngir jëmi yàlla ak sunna bëgg a daggoog ran ngir bëgg a dund amooy tool amoo dëkk kenn dëkk sa bat sama am xalut fenn nga bëgg a lijjantiku di dajji ngir bëgg gone yi xamugu dara topp la bokkul ak jëf sa yàlla tax sunna kese rek jurul xeex maanaam merum yàlla jurul toj sa bopp moo la ëpp doole moo rey sa baay rey sa nijaay rey bàyyi kee rey nijaayam kooku loo koy xeexale ba tax ngay gottiw nit la ko naqari lam naqarloo mën na laa naqari nag waaye bu mu ci tax nga jàppe nit ñi yéefar moo tax sunna su leer moom boo ko bëggee ci Sëñ Tuubaa nga ilallahi bil qur'ani wa sunnati lati hadat nii saraftul kulla wal qalbu xaashi' sunna su weex tall la Sëñ Tuubaa doon dund sunna su jag la Sëñ Tuubaa doon dund ci biir mbindam ci comportement bañ nga ko ba melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yoroon ci boo ne ko jàkk sa xel rasulullahi la lay jox waaye makaarimul axlaax gënu koo nekk sunna te Sëñ Tuubaa makaarimul axlaax la mboo woon waxuma la nga naan nang waaye xool bayi di sëñ Moussa Ka wii rek di jox aji laaj di dimbalay dëkkaaleen du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko saf ku ko soof ku dul koy mooy boroomam léegi tekki lii ñaata téere nga ko bind ci adduna bi ngir jàngale ci melokaan woowu xanaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxul ne baax ñett la bi ci jëkk an taxfu an zalamak wa tuusilu man xataak wa tuxti man xaramak baax mooy fekk ku la tooñ ba noppi nga am kattan mën a fayu baal ko fekk ku lay xañ lu waroon a jëm si ci yow mu dawee ko boo amee jox ko ca ku lay dog koo xam ne bu la séenee di la dog wala du la jéem a jokk yow nga di ko jokk moo tax melokaan woowu mooy dund jikko yonent bi alayhi salaatu salaam di jox aji laaj di dimbalay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam
di may ku ko bañ loolu moo gën a jafe ku la bañ ba nopp nga di ko may ñu ëpp ñi leen bañ buñ sañoon dañuy xëy dee waaye ku la bañ ba noppi nga di ko jox sa yëf te loolu ku xam dara xam na ne nit daana jóge béréb ñëw tàbbi ci kër Serigne Touba ay pexe koy tax a jóg booy dem mu duyal la teraanga ba nga kii jël du jeex ku gëstu histoire Serigne Touba te xam ci dara xam ne Serigne Touba ci li nga andi ci aw ay ci la lay jox tedd nga ba nga nangu moo tax maam Thierno borom dara daan wax ne doomi soxna yi ak ceddo yi jikko ju rafet la leen Serigne Touba yi lifi loolu mooy melo woowu Serigne Touba doon jàngale kon mu leeralaat ne zahara li an ihtisamal bil kitab fa bi hadisil Mustafa huwa sawab man leer na man naññ ne jàpp ci téere yàlla bi ak sunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu mooy dëgg-dëgg mbir ma te man ca loola laa nekkoon man Serigne Touba moom laay jàngale loolu mu doon jàngale di ko wax it mu ne doxiinu biiram woowu mu doon dox ci roy yonent bi nu ne war na gëléem Sëñ Touba defe naa bi muy dem bi waa giig faal yooyu bi ñu koy gis gëléem la waroon ndax ba mu koy way bu soral na qad ataanal juudu asula wal amala lama ataanal habibu raakibul jamala kon booba day wane ne gëléem la waroon lu yonent bi doon def rek doxiinu yonent bi lépp Sëñ Touba daf ko daan doxi defe naa am nettali nañ ay xisa yu dul jeex yoo xam ne doxiin woowu aw doxiinam loolu it noonu mu doon dundee gis nga Cheikh Mahamadou Lamine Bara di doomi Serigne Touba bi sëñ bi ñëwee Touba tamit ndokkeel suufu Touba ci bushraki ya ardu Touba ca biir xasida ga ma ngi cay wax sëñ Touba naan fillahi tu shiddatin qaasil fuadi ala man lam yakun min jamii xalqi mumtasila mu ne li muy baax li muy lewet li muy nooy ku nanguwul a jëfe li yàlla andi xamoo nooyu sëñ Touba defe naa mag ñi koo laaj danaan la du mer du gëdde du boddee du xaste waaye dama laaj tubaab bi boo leen laajee lan la leen di wax ci ak dëgër ak melokaan wu sax wu mu nekk ci lépp lu mu jëm ci diggante ak boromam ak doxiinu sell woo xam da koy wane dund sunnaa tax Cheikh Mamadou Bachir Mbacké nee na ci Minanul Baqil Qadim am na ku mas a ñëw indi aw ñam teg ko fi moom waxul bismillah lu ko sëñ Tuubaa wax jëlal ñam wii ndax wépp ñam wuñ ma tegal te tudduñu ca turu yàlla wi day mel ni médd ci man nee na am na ko xam daa ñëw di indi sëñ bi addiye comme nii poos suñ poos yi ni mel ni poos yi gauche càmmoñ yi poos yi njëkk yi mu dugal loxo bi ci càmmoñ bi génn bëgg a génne bi mu nee rek sëñ bi ne ko noonu la ne ma am kersa ba delloo ko nga xam ne lu mën a doon boo ñëwee rek dalay teg ci yoon wa nam gën a mate ci dundinu sunna Yonent bi alayhi salaam mës ta jullee wenn waxtu njàpp ñaari waxtoom mësee fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim du juuyoog boroomam baa mu koy fàtte waa Tuuba moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari bi mu koy misaal ci sëñ Tuuba da ko won ne ko li tax gaañu doo ñoom duñ yow yii nga leen rawe fa jaahuka inda allahi jaahun muazzam fa man naalaha yasfar bi asfa watilati li annaka shamsul awliya wa qutbuhum wa minka amsalu nujumu daila fa lil kulli minhum rutbatun wa makanata aalat walakin fuxtahum bi maziya li annaka asfahum waaw bismillah li annaka asfahum wa aksaruhum tuqaa wa axfahum turran bi mazhabi sunnati loolu day wane bu dee roy sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek kenn mënu koo jot ci roy gi mu doon roy sunna waaye ni mu doon jàngalee ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne yemul ci di ko roy waaye da ko doon digle di ko dund di digle ñu di ko dund loolu moo tax buy digle it loolu lay wax wala takun mustamilan illa bima yuwafiqu sunnati mimma ulima bul di jëf joo xam ne xamoo dëppoowul ak sunna jëf jooyu jëf na dëppoo ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di waxit ne aleykum bima bihi rasul jaahu fi saaka naja wa suul maa ngi leen di dénk ci li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi ci loola ci la yépp yiw nekk ak yépp ngëneel fa la nekk inna mahabbata lillahi la tunaal illa bi xafil mustafa babi nawal Sëñ Tuubaa nee na bëgg yàlla moom mënta dëggu ci lu dul roy
yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon boo ne bëgg naa yàlla nee na da ngay roy yonent bi comme li muy laabiree ci ñàkk a juuyoog sunna wa dum ala taqwa al ilahi al baari wala tuxaalif sunnat al muxtaar. buy dénkaan it loolu lay dénkaan maa ngi lay dénk na nga topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiital ak ragal yàlla topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. wax na bi anna kulla fi'lin yaqa bi xulfi sunnatin fa laysa yanfa. jëpp jëf joo xam ne day wuuteeg sunna sëñ Tuubaa nee na du jariñ. kon na ngeen jaay lépp loo xam ne te sori lépp loo xam ne bidaa la lu ñu fent la te bokkul ci diine. lan ngeen koy jënd nag mooy li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi te loolu mooy li wér. mu ne dalla alladi ilayka yatlubul wusul walam yulaasim sunnatal maahir rasul. ki nga xam ne daf laa bëgg woon yàlla ba noppi bëgg laa yeggale ci yàlla ba noppi juuyoo sunna si yonent bi kooku moom yëmul ci réer waaye daf lay réeral. sëñ Tuubaa nee na ku la tegtal lu dul yàlla na nga ko daw ndax da lay réerloo. kon day mel ni Sëriñ Tuubaa nim la jàngale sunna jëfe ko noonu la lay digale nga topp ko noonu la ci yaree. moo tax sunna ci Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg mooy al ihtidaa bi hudal imaani bi tawxiidi wal islaam bil fiqh wal ihsaan bi tasawuf. mooy iman islam ju dëgër joojee nga jëfe ko ci jubug iman ci wéetal yàlla. l'islam jëfe ko pratiquer ko. al ihsan rafetal ko. ku jikko wooñi ñett yii iman ju dëgër islam ju dëgër ihsan ju dëgër yaa ngay dund sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon ndeke ñett yooyu di yóbbaloo nit ki di jël moom lay doxee. mënoon naa nekk moom sunni boo xam ne da koy dund rek waaye ni mu ko dundee ba ku xam Serigne Touba xam ne amul benn gàkk wa salim min al afati jumlatiha wa man nifaqan bi ma imanihi mazaja. amul benn gàkk boo ko mën a corriger ci diine waaye noonu nekkoon ci moom mu doon ko consommé nag loolu la defoon ci ñi mu doon defar. defe naa jàmbaare bay taxawee téeméeri rakk di ko nafila loolu ab cër mënu koo weesu te dundal sunna rek ko waral. noonu mu ko defee ci mag ñooñu yar leen nga xam ne li mu doon dund noonu la def ci ñoom moom la bind bàyyi fi. moo tax mas naa wax Cheikh Massamba Mbacké ca Njaaréem radiyallahu taala anhu na ko Massamba mu ne ko Mbacké mu ne ko li ma indi woon jamono mat na. lu fi mat a jëf naa ko ba mu laggi samay cër ngeen gis. lu fi mat a wax naa ko ba mu laggi sama làmmiñ ngeen dégg. li ci des bind naa ko bañ bu ëllëgee ku ñëw ne ci leneen yaa ca nekk waaye Ahmadu néewu ca santaanewu. bam ne wëriñ am ci mag ñi ku ne ko looloo wér sëñ bi dina gisub taxaw na lu wér wóor. kon booy seet sëñ Tuubaa kon da ngay xool lim wax xool lim def xool lim bind. tàmbaleel jëkk a jaayante ci yoonu murit ca mag ñi ko toppoon amul koo ca mën a corriger ci virgule ci saxal diine ak dundal ko. waaye noonu ñu meloon ca melokaan woowee nag mooy feeñ ci biir am mbindum Serigne Touba mépp. tey la jàngkat yi gën a bari tey leen gën a mën a lijjanti tey leen gën a mën a jeex waaye mënuñu ca fekk dara lu wuutee ak alquran wala wuuteeg sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ba ci ay dëkkam xoolal ni muy delloo ci lépp te yéen baaxoo woon ci cosaan sax lépp lu Sëñ Tuubaa ñëw da koy dellawaat mu dellu ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ndax ñu amul genn bëgg lu may settantal yonent bi ci di ko roy. ni ngay xamee réussir gi Sëñ Tuubaa réussir ci dund gi mu doon dund sunna di ci yar ñoñam mooy fi l'islam bi tollu tey. bokk yi Sëñ Tuubaa yëngoom bi bu dee ca géej ga jenn jàkk la fa ma sàmm wutal boppam bant yee ca Mayomba ngir sunnaal waaye bant yee ban ko dajjee sànni ko ca la taalif xasida raditu anil mawla ba muy agsi ci masjid di rahba la ko suñ borom signal jumaa yi mu am. ku bëgg jàkk ba mu jaral la nga ne ci fitnay nasaraan di daggali sa bopp ay bant di ko gàddu di samp ngir dundal l'islam bu dee sunna yaa koy dundal. jàkkaam joojee jeneen jàkka ja ko ñaareelaat mooy jàkkaam jii mu amoon ci njaareem muy jumaa ji mu fi bàyyi bi muy ñibbi si Touba. li ngay xamee ne suuxat gi mu doon suuxat sunna sax gi mu sax sëñ Abdou Lahad Bousso sëñ Thierno Bousso wax na ma ko barki dem
téeméeri juma ak ñeent fukk ak benn la Touba am. léegi xoolal nag dëkk boo xam ne am na téeméeri juma ak ñeent fukki juma ak benn mënoo wàññi daaray alxuraan yi mënoo wàññi jàkka yi daaray tërbiye yi di wéy ndax mënee sutu dund sunna te nit ki defaruñ ko. sunna du benn matière bu ñuy ŋàbb rek ci dox di yang ci jàkka xatal sa mbubb melaw loolu mën ngaa jéem a am doxiin wax mais sunna su leer mooy dund diine ju wóor faaw nga am sayqu tarbiya sayqu tarqiya sayqu tasfiya ku xam yàlla egg ci yàlla te mën a yeggalee nga jox ko sa bopp mu tàggat la ndax ñàkk dund sunnaa ngi tàmbalee ci jàpp ne yaa gën kenn. ñàkk dund sunna ngi tàmbalee ci yéene ñëpp safaan bëgg a dem àjjana yow dong ñàkk dund sunna ngi tàmbalee ci bëgg a atte jaam te bis pénc ci taxawagul ñàkk dund sunna ngi tàmbalee ci loo dégagé di ko encaisse looy bañ bëgg loo ko defal te di ko defee nag ci ak not ak ci coono. sëñ Tuubaa nag loole mu tàggatoon bàyyi ko tey man ngay jël ay misaal yu dul jeex ca ñooña kenn ku nekk nam ko yare kenn ku nekk nam ko jàngale. kii nu nekk tey ceeb tam di sëñ Mbakke Kanni bu soo li ngay xamee sëñ Tuubaa li tax mat di jàngat ak di ko waxtaane ak di ko seetantal te dimbale ci nit ñi te bàyyi débat yeeg werante xuloo bi nit ñi duñ Firawna yow miy wax doomu Muusa mënoo fexe ba pay sëñ ji taxaw te bis sëñ jotagul na fi ñukkuli sëñ Tuubaa dafa war koo wax di wax yeneen amul sens ay noon dong la lay jural boo xamul looy wax bu taxaw jumaa jotee yoral xasida sëñ Tuubaa firi ko ana tasawudu sixaar ana tasawudu subaan ana masalikul jinaan ana jawharu nafis boo génnee ci yooyu boobu demal ci am daax ya sa dund dana jeex ko la fa wutub dundam jeex te la wax njariñ lay doon waaye koo mere bëgg koo dajji du diine te am ñoo joxe misaal am na ñooñ complexe dégg naa fi benn bis kuy wax ne jàmbaar daal Nelson Mandela doonutoon ab julit mais bu doonoon ab julit danaa ko encouragé jur ab yi mu am audience bi mu am nanga ku mën a dëkk cim réew xam sëñ Tuubaa mënoo cee joxe misaal xam jàmbaar mënoo cee joxe lisaan te du julit am na lu nekk sa xol lu bokkul ak yàlla ju leer kenn mënu fi indi lu bees wallahi kenn mënu fi indi lu bees boo ne dañoo war di naafila ñu andi la koo xam nam daan naafila mënoo te sëñ Tuubaa mës ta pardonné kenn lu jëm ci yàlla kenn ku gën a taral sëñ Tuubaa amul njaareem gii julli jot na sëñ Tuubaa ñëwal boppam ñun daan jiitee moo doon jiite julli yi di naafila di def yëpp waaye am na ci koo xam dafa tawat ci mag ñi waxtu julli jot julliwul ñëwul tisbaar takkusaan ba timis sëñ bi julli laajte ko ñu ne ko daal di bët sëñ bi ne da koy seet génn ci jàkk ji rek wuti këram bi mu dugg see ci kër gi ñu ne sëñ baa ngi ñëw aal ji jàpp ko mu wadde ci kaw lal bi daw pour ak sëñ bi mu dawee wut ko sëñ Tuubaa tal toggay loxoom na ko bett nga ma de ginnaaw desee woon nga lu toll nii ci kattan mënoon ngaa jox yàlla xaqam na wëlbét wane ginnaaw ana ko gën a mat ci dafa bokkul ak nag li ngay maye lam jëfal yàlla moo tax mu may ko waaye xanaa nguurug àdduna gii rek léegi lañu jox la kayit woo xam ne kenn du la téye fen te ko bind signé ko ñay taxaw ca mbedd ma boo leen ko wanee dañ naan demal loolu bokkul na nag ak charte yi dajji aw yoon ak dajji Sëñ Tuubaa mësta dajji sharia ujaddidu shariatul mutahhara inshaa wa haqiqatul munawwara diinul Mustafa la ghayu nazafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu kooku wax na fi mu nekk te foofu mu nekk fa la tegoon ak njabootam loolu lañ doon dundal sunna ñii toog seen way ju Cheikh Amadou Mourtada ñaata réew la toj ci adduna bi tey bu dee dundal sunna foo dem ñu ne kër Sëñ Tuubaa lan la représenté jàkka lan la kër Sëñ Tuubaa représenté daara ana ñaata tumuranke ñoo waroon a tumuranke te doon ñooñ diine kër Sëñ Tuubaa fat leen te lislaam a tax kenn du ko donn kenn du ko moom diine la fa nekkal kon Sëñ Tuubaa li mu doon jàngale di ca yare loola la njabootam nekk moo tax bu kenn bëgg naan Sëñ Tuubaa daal lam nekkoon ca la nekk waaye gaa yi waaye yow bu gaa yi niwut te loola perte nga fekkee woo Sëñ Tuubaa fekkee woo ñooñ Sëñ Tuubaa garage bi boo ci ñëwee wata yi sa maam ñoom duggoon ba dem nga taxaw fi sikkali sa boor pneu yu isa ba demoo du tee wata bi dem te yow doo dem Sëñ Tuubaa kenn gënu koo mat kenn daqu koo sàmm kenn daqu koo defar te defar na lépp te jaasit roccikul jaddate diina bila sayfin wala zumar am na ci mag ñu koy wax na ko nafaxta jiileka dunyaahum wa axira jaddate diinan bila sayfin wala zumar
yeesal na ko ba mu yees. misaal yooyee nag sëñ Mbàkke Kanni mi daa bokk ca ñooña di mbokkum sëriñ bi ci lépp jaay lim bokk ak sëriñ Tuubaa lépp jënde ko ak taalibe. waaw koo xam ne yaag sëñ bee bokk lépp tëdd guddi gént awliyaa ulaahi yi di jébbalu ci sëñ Tuubaa bu ko benn waay seetaane na déggal daanu ko di gént la ñuy wax na nga xam ne tabaski nag gént ko fenn. yaa bunayya inni araa fii manaami annii asbahuka fanzur maa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allaahu mina saabiriina gént dong la gént yow jëlal boobu kon ci gént gi ah dinaa la wax ñu ne déggal ne daa gént waaye Ibrahima moom daa gént inni araa fii manaami la wax de kon xanaa loolu gént la man de mënuma tafsir waaye gént la de te dañ koo dëggal ba tabaski coono bi mu jural nit ñi kenn xamul nu mu toll fu ne ngay dang-dang boo ko am léegi nag moo tax sëñ Mbàkke Kanni mii moom it daa gént gaa yi yàlla yi di jébbalu sëñ Tuubaa Yuusufa daa géntoon gaa yi loolu moom bari na te léegi ngir liy confirmer ne kon awliyaa ullaahi ya ñëw jébbalu ci sëñ Tuubaa mu ànd ak mbokkam mu baax ma sëñ Masamba Kanni borom pas-pas bu dëgër ba waxoon ne saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijal waccu sil jalal xoola kooku ni mu la jàngale rijal xam nga léegi la nga gis waa joo xam ne ab kaboy lay doon boo xam ne man rijal la day de sëñ Masamba Kanni nee na wa himmatu rijal yi waccu sil jalal gaa yi yàlla yooyu seen yitte mooy jëm ci yàlla ma intu naasium dunya wala sharafun min al mataami bil ladati wal walad wala li duftin thiyaabin faaixin anaqin wala li ruuxin sururin alla fi l balad fa matlabul qawm mawlaahum wa sayyiduhum yaa husna matlabihim lil waahidi zamad maa intu naasium dunya wala sharaf min al mataami bil ladati wal walad ñooñu ñooy rijaalullah kooku la àndal kon ñëw ci sëriñ bi waaye yow nettalee sa gént nettalee goo sa gént ñu jox la xéewal ba noppi confirmer la sa gént te mag ñu bari ci sëñ Touba looloo leen giide awliyaa ullahi yonente bi leen di woon sëñ Touba boo demee sëñ Modou Diaw Paxa dañ naan la aw nag a wax ak moom sëñ Ceerno Xalifa ma ko nettali nag la daje ak groupe nag nen na ko demal nga jàngay sa mbir ba mu jàngee ba ñëw weneen nag la gis mu ne ko surtout nag woowee laa demal seeti sëñ Touba mu ñëw na ataytuka yaa xutbal wara mutaghayiba min al ahli wal awtaani gayraka nasiya wa lastu ubaari bil baraya jamian ida gadibi wala in kunta radiya ku nekkul foofa doo ko kostee ku sëñ Tuubaa gërëmee ku gërëmul moo xam ku mën a gërëm te du sëñ bi baaxul arrangé wu la Cheikh Issa Dieng lu mu gis keneen lu mu gis sëñ Aliou Touré lu mu gis ku ci nekk dafa am lu ko tegtal Serigne Touba ñu dem wuti ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul te sëñ Touba it wax na ne awliyaa laahi yi ña jëkk ak ña mujj jébbalu nañ ci moom wala moom mbind ma dama ko gis gisuma ci photocopie kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba si huruf istaslama ilayhi jamiul awliya awaahilum wa awaaxirum wala ma naqul wakil waxi sëñ bi loo koy complexé naan dana am ku ko comprendre mais un giga la moo xam na supprimer ba mu xam fu mu jëm 2 giga la ku sa mémoire ndaw ya wax mais kenn du wàccee di formalité bagage yi sëñ bi ngir nga comprendre te dara du ci secret nag bu doon secret du ko bind la sëñ bi bëgg ko xam kenn la mu bëggul ko xam kenn xamu ko ni mu def ba sëñ Masamba Kanni di sëñ Masamba Kanni sëñ Mbusoo bi di sëñ Mbusoo bi sëñ Mbàkke Kanni mii mbooloo di ko topp di ko liggéey lu mu ñaan maam code boobu joxu ko kenn ban koo séddale partagé wu waaye li mu bind mu ne fang du secret léegi la nga dégg ko ci télé bi ko naan dama am benn secret boo xam ne nag dama koy bëgg a wax gars yi waaye day secret doonatu ko ba nga loogee ci télé bi naan secret la doonatu secret a sirrun ngay kenn du ko génne bokk na ci al asharatul mubashara bil janna xanaa kon li ma doon wax léegi sëñ Touba doon gi doon yonente bi sëñ Touba am na al asharatul mubashara bil janna kon kenn mënta ramu kenn mënta yóbbu fenn ajanaak bis penc nangam ak nangam yooyu yëpp am na ñu teel a jot seen carte libération te demagul bis penc te yonent bi dañ ko caa roy kon léegi fexe ba sa ñoñ mën a bokk ci ashara mu basara moom du bi daa kon xanaa kay am kàttan man koo def ak kooku dig mu gëm ko mooy problème bi Rasulaay tànn na fukki gaay ne yéen àjjana ngeen di tabbi directement sëñ Touba tànn fukki gaay sëñ Masamba Kanni ca la bokk waaye sëñ Mbàkke Kanni mi ca la bokk sëñ Touba ne leen doon leen ci waa àjjana bokk leen ci waa àjjana ñu ne cel mu ne wax leen doon nañ ko ñu ne doon nañ ko kun naahu doon nañ ko
ñuy wax sëriñ Omar Sarr bi muy ñëwee ci sëñ Touba di jébbulu sëñ bi sëñ Mbakke Kanni la ko boole na ko xamal ko xam-xam yi diine yi ku dugg ci lislaam nu mu war a jëfe mu jàngal ko mu ne ko ëllëg kii yow laa koy laaj yowmal xiyaam sëñ Mbakke Kanni maa ngi sant yàlla ndax yowmal xiyaam danaa gis sëñ Touba sëñ Omar na ko man kay maa war a sant man mii nga xam ne man lañ dénkaane da war maa wone kon kay xoolal boobu pas-pas moom am na assurance moom yéemut ci li ko yéem mooy yowmal xiyaam yow laa koy laaj mu wóor ko ne dana gis sëñ Touba te yowmal xiyaam moom gis sëñ Touba problème la yim war a régler dafa bari te du ko yomb a gis xool ko ci sëñ Muntaxa mii rek mën ngaa yor xaalis mënoo koo gis mën nga koo jàngati ci àdduna lu yomb la waxuma bis penc na nga xam ne hunaaka yura fadl Cheikh al Xadim ka shamsu duha day mel ni jant bu ne fan waaw bu gaa ñëpp teewee bis penc dëgg la ñuy xam darajaam ak meloom Cheikhul Xadim kon gis nga pas-pas boobu mag ñi doon am ak nit ñi dëgëre mu daan bindal Serigne Touba ki dàq bind ku koy bindal ku ne jàmbaar nga waaye lu ko sëñ Touba seereel kere ba mu yónnee sëñ Moussa Alima ca mbind moomee mu ne dama ko doon toppaat ba xam wér na sëñ Touba ne sëñ Mbakke Kanni mbindam saa yu ko bindee wér na jëru toppaat sëñ bekk ko waxal kon xanaa kooku xam na mbind kuy teg alxuraan sëb dënn arafee di sabba moom alxuraan moo tax mu man lool ab kaamil réew mi daanan ko fi jaay ñetti dërëm di wër Kajoor ak Bawol kenn du jaral ab kaamil wër nañ ci réew mi di ko jaay ba tey li tax ñu ne sëñ Tuubaa borom alxuraan waxuma bâtiment mais sayirement rek sëñ Tuubaa ko moom junniy kaamil la daan jënd par bis Cheikh Lamine Diop Dagana nee na juróom-ñetti téeméeri kaamil jënd na ko ci benn bis te naar yi dañ daan baagante loolu Mouhamadul Hasan wax ne ku yor sa njëg téyeel ku jëndut yaa xam ginnaaw sëñ Tuubaa ngi fi maa in ubaali ida ma danna suu maali anni bi ajri xatti mashabil xaali ma daama qawsul wara hayyan yubajjiluhu haqqan wa yabdulu fi ghali al mal fi kulli yawmin tuwaffi alfa mansali tutla bi amsaliha min ba'di amsali wallahi ma zaadahu illa biha sharafa wa basul ma lam tanal ko fa bazali ku ñëw yor sab kaamil mu jënd ko taral la moo tax mu moom alquran daan ko bindulu sëñ Mbakke Kanni mi wax nañ ne juróom benn fukki kaamil ak ñett bindal na ko sëñ Tuubaa benn kaamil bi rek mën naa ràmm adduna waxuma la ak nag ëllëg waaye la ca gën a yéeme nag te ku bokk ci moom loola di bor boo mën ta fay sëñ Tuubaa boole la ko ci waa àjjana moom ba noppi ashara mubashara bil janna assuré na ko yow mal xiyaam it assuré na sëñ Mbakke Kanni dana gis sëñ Tuubaa ndax dénk na ko lu mu koy laaj te du ko batale waaye xoolal moom ba muy faggulu njabootam bindub kaamil bind ca fegg wa maa ngi bind leetar bii fegg wi mu bind ci kaamil bi wax ne maa ngi ko jëmee sama sëriñ sama nijaay sama soppe sama xarit bu dëggu ki nga xam ne mooy raisu ruasa wa rajaul muminina wal muminat xoolal ni mu ko kañee raisu ruasa njiit yëpp bu nee ca kanam sëñ Tuubaa ne ci seen kanam loolu sëñ Mbakke Kanni wax di yaakaar yi way gëm yu góor yi ak way yu gëm yu jigéen yi mu ne a Cheikh Mouhamadou Mouhamadoul Mbakki mooy Serigne Touba moomee waaye xoolal lim ñaan Serigne Touba ci loolu maa ngi ñaan yow Serigne Touba maa ngi sakku ci yow ci sama njaboot ak ku bokk sama gaño ak lu bokk ci man mu bokk ci ñay tabbi àjjana ëllëg te kenn du leen xisaab ci adduna ak ci alaxira bokk yi ku la faggul lii ku dem ci ab teen am goj am baag teen bi dayul mu mën a jukki xettile sa paan ba ngay naan guux boo guux war nga ko fàttali ku ñaanal ko maanaam ku bokk ci sëñ Mbakke Kanni mënoo koo fayeti ci dunya wa axira mën tam mbokk yi xoolal loolu ni mu réyee watlubu min rabbika an tatlubu lii wa jami ixwati min alwahabi an takuna min alladina yadxuluna jannat bi xayri xisaabi fi daarayni subhanallah ñooñu dañoo faggul seen bopp moo ne al asharatu mubashara boobee doyoon na ak yóbbal ginnaaw ab soppe day rammub soppe ab xarit di rammu xarit dëkkandoo di rammu dëkkandoo waaye maam mën a rammub sët moom mu fexe ba faggul ak njabootam loola mucc tey ak mucc ëllëg ku am jooju maam de xam nga ne yow am nga maam ju mat moo tax bu la benn waaye dee xiixaan boo ko gestoo xamoo li nga am koo xam ne bu ne la woon kaay doon ko ci comportement nga lànk ngir ñàkk setam ak xati yéeréem ak ñàkk situation bu lijjën am na ñooñ dee doon leen doon baqe ko gën man ne am na ñooñ mun proposé woon ne kaay leen doon leen gànn ak dem baqe ma ne leen coono bi day bëri naa dem dallu ji rek fas yéene ma leen a doon li ma gis ci ñoom ci taq ak tilim ak bari problème stress bu metti boobu ak jàmm ji ma ne dem tëddama ko gënal xaar fas yéene ma leen a doon rawatina ku sa maam dugal demande boo xam ne dañ ko exécuté
sëñ bi loolu du caaxaan. sëñ Mbacke kenn sëñ Mbacke Sani gis naa wax naa ko keroog jot naa bi sëñ Cheikhouna ñëwee jox naa leen sëñ Sidi Nar Dieng lettre bu yéeme bu mu bind ci sëñ Cheikh Issa Dieng nga xam sëñ Mbacke Sani la ca def imam waaye ca biir lettre bi dafa wax ne ku miin jataayu sëñ Touba daal miin nga ba tey mu ne Issa Dieng lu wax dëgg la. xoolal mag ñi niñ laa biiree woon mag ñi dañoo nawante woon moo tax ñuy mag ñi dañoo nawante woon moo tax ñu bëggante ñun dañoo ñeente moo tax ñu iñaanante fi ne gottee gi xew ci biir bokk yeeg yàqante geeg yëpp addunaa ko waral waaye bët bu set nga gotti ku la gën a jub dàq laa jaamu yàlla waaye day am barke boo amul ñu ko topp la même boo doonee sëriñ di tëju demoo fenn sax ñuy pandang yi boo gisee ne leen sëñ diw di dem fenn waaye da demut day kii rek waaye tëju gi doo nga leen dérange li ngay tëju yow it boo dee tëju kuy génn di dox yitteem yow demoo fenn yaa ngi toog bu nee diw moom it moom ku am yitte la di dem ci bokk yi nga ne moom day taxawaalu rek xam nga kañ la jamonoy jag kii tëju boo ko tuddalee ki lu tëju mu sikkal ko kuy tëju xasante mel lay yàqante geeg gottante gi mag ñi nag meluñu woon noonu mag ñi dañoo nawante woon moo tax ñu bëggante ñun nag dañoo ñeente nu këram ga mel ak daka tool yaag wata bu mu yor fan yéeg sa waay moom ndax nu mu def ak nguur geeg déggoo na ak ñoom ak yooyu rek la ñuy waxtaan loolu iñaan lay jur waaye mag ñi dañ daan def noo def ak téere bi yàlla ana tool ya ndaka nangam ji yooyu ñu daan dund tey ji dëkk bii sëñ Mbacke Sani sañ sëñ Mbacke kan sos ko kun ko bëggoon a miirloo ci sët yi li des sa àdduna lépp ci dajale ngay ne waxuma la nag gor ko yow defar fu nit di fi liggéey ay addiye di jébbal njabootu Serigne Touba gi mag ñi seenu njàmbaar kenn mënu leen a jot kenn du ñoom ci pas-pas bu dëgër ba noppi doy na ci seere yi Cheikh Mahmoudul Moustapha ba mu ko yóbboo njaareem mu nekk imam lu mu wax kum jiite mel na ni sëñ Touba la jiite Cheikh Moustapha laa yantiqu anil hawa ñool aminatu Cheikh Moustapha du waxantu ci bakkan waaye kooko tànn ba mu doon di Serigne Mbacke Bousso xam na kat mooy sëñ Touba xam na kat mooy sëñ Mbacke Sani bokk na ci tawfeexam moo ko Cheikh Massamba Mbacke diiwaan yi Serigne Touba yi mu jëlee woon ci géej gi ba ñëw ba mu demee gànnaar ba ñëw diiwaan yooyu ñoom ñaar ñoo ko sotti xoolal yaxal genn bindu sëñ Touba ay suxuri at aw kutibat aw moo koy rat yooyee tiyaaba kenn xamul nu mu tam te moo ne ni sëñ Mbacke kan meloon jaar ci xam-xam jaar ci géej gi xam-xam yi ba fees dell tàggatu ci Serigne Touba ba jeex takk ak melokaan ak ngërëm yu dul dakk loola bokk yi dara du ko fooyee te ngërëmul yàlla ay caaxaan du ko maye te lan mooy maye ngërëmul yàlla sëñ Touba waxoon na yaa taaliban ridal ilahi wa nabi wa tabtagi naylal muna wa xay rasul ridal ilahi wa ridal nabi fi amalin bi shar'ahil mardi loolay maye ngërëmul yàlla kon ku am ku baax na nga ko téye ku am ku baax na nga ko jàpp mag ñi ñoo nekk ci dëgg ñooy original koo dégg mu naan bu ma fekkee woon jamonoy sëñ Touba te course bi mu nekk réew kenn mbappat mi ku ci daanu boo demoon ci grand combat da ngay bari defet rek xam nga ne ko fokk ku bokk ak sëñ Mbacke Bousso ab ëtt bokk ak sëñ Mbacke kan ni ëtt sëñ Massamba kan ni ab ëtt mag ñooñu nga bokk ak ñoom lañ doon boo xamante di ko wut ci Serigne Touba kenn sooyu ca ñooñu la ñu war a fàttali ko di ko waxtaane ñooñu modèle l'islam ñooy modèle yi diine ñooy ñi nit ñi war a jàngale ñu xam ko ku ca bokk am nga sag bu rëy am nga melokaan wu rëy adduna bi nag dafa soppiku yëf yi jaxasoo nit ñi jàpp ne nangam ak nangam ak nangam ku def diine jàpp ne diine nii la fekk diine ju leer ku koy wut ñëwal ci Serigne Touba ñëwal ci njabootu Serigne Touba jàngaleel ci diine masala mu la neex na bàyyi ko fule ñëw ci Serigne Touba boo demoon Arabie Saoudite Serigne Touba noonu danoo complexé mais bi naar yi am jaaxle ci Serigne Touba lañ doon yónnee Omarul Kurdi lu ko fendi woon bataaxalam bi lu ko indi woon lu tax mu doon ñaanlu te tey jii dañu war di nettali lool Serigne Touba ko def nuurul wilayat satihul burhan yaxzalahu mutanawil afad fanzur lahu mutajalliyan fi wacci man jalla suwal jahli fi sudan sakal imamu cheikh ahmadou man gada mutarabbiyan bi ahmad wa shukran sayqu tariqatu wa haqiqatu wa huda hadi wara bil haqq wal iman ci lii la doon wommate ci lii la doon yare ci lii la tegoon nit ñi ba eggale leen fa nekkoon Sëñ Tuubaa wàcc na ñim defar yar leen wàcc nañ ku bëgg a yàq noo war a lànk ku naan la kaay nu weccoo ku ne lam yor da ko neexul waaye xam nga ne koo xam ne boo santaane xoola tey xel koom ji ñu nekk ni mel xoola daje bii tey ni mel yow mënoo woote ba kenn daje mooy tax ngay dàqub daje
nangam du diine yonent bi bu yelloowul màggal daje jokk ak bokk bokkul ci diine jokk ak bokk dajeb sëñ Mbàkke Kanni bii jokk bokk la de ay bokk danañ fi daje xamante loolu du diine leele du diine jàng alxuraan du diine fàttalee ci diine ndax diine lay béral du diine yooyu boo ko daqee nag ne bidaa la kon yow lan mooy sa diine benn hadiis ngay bokkal rek kullu bidaatin dalaal ak man ahdasa fii amrinaa maa laysa minhu fa radd d'accord nañ fii amrinaa maa laysa minhu la waaye nag alxuraan xanaa ci minhu moom jàng alxuraan bokk ci yi amutoon ginnaaw rasuulullaahi lu ne gàññ na du jeex julli ci géej gi lu mu doon moom bidaa la wala lan lañ koy jàppe moom ku ko def sunna yi doo ko def yow de géej gaañ léegi yàlla jaral la bañ a faat waxtu jaral la ndax sëñ Tuubaa daa taxaw naan yonent bi julli wutoon ci géej gi kon du ma julli ci géej gi déedéet dafa def effort yonent bi jaral ko bakkanam mu sànni daram sànni ci géej gi na alimatul a'daa'im indal mughriqaat bi annani abdun muniilul xaariqaat te yoonu murit li ñuy investir ci l'islam kenn deful lu toll noonu mosoo dégg mukk ñu inauguré naan immeuble sàngam la ñu inauguré ngir di ko loué ngir yoon wi yoonu murit saa yoo déggee ñu ne teg xeer jàkka juma daara ab jàngukaay boo déggee ñu ne ñu ngi inauguré lii la jëm kon kuy dundal l'islam ak a jàngale l'islam lii ngay jàngale muy Serigne Touba kon maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant nan déjjër la te dëgër bopp te xam ne Serigne Touba waxoon na wax jihaadiyan qada wa bay'i rabiha wala si waaye kulla kalbin nabaha jihaad ji jeex na la ma doon jaay jar na faaliwu ma xaj buy copp ndaay fee di nangam yow bu nit ne da ngay dund bidaa te nga xam ne yow sa dëkk am na jàkk sa dëkk am na juma yaa ngi jàng alxuraan yaa ngi jëfe li nga bëgg bu ko faale joxeel say modèle yi nga am rek ku ne na génne li am ci pénc mi ñu ne am na dëkk bu tudd Touba téeméeri juma ak ñeent fukk ak nangam nga fa seetal rek boobu comité lan mooy seen yitte da ngay gis ñu dem ci bitim réew di liggéey kërug Touba gun noppi amagun ko wala kërug Dakar gañ nekk amagun ko waaye fu ñu wootee la sëñ Touba ñu jël seen ala def ci pas-pas boobu nag sëñ Touba nu ko jaral dañ koy jaayante pas-pas du ay caaxaan ak ngëm du lu ñuy këlkin ab sëriñ du ay caaxaan te képp kuy bañ nga toppe daa bëgg nga topp mboolem koo fi gis mu ne ci réseaux sociaux yi télé yi naan dee leen topp nit yàlla ñeeg nangam ñoom ci biddaa lañ nekk ak ku ci sañoon am ñeenti nit ñoo xam ne boo lalee sa basang teg ca kafteeru café ñu naan la waaye koo xam ne yow benn yàlla da lay nattoo doo naan café soxna si nga yor du ko naan boo wootee kenn du ñëw nooy mën a gëmee ne mbooloo mi war nañu topp nit ñi ndaw ñi nañ yeesalaat daalay tërbiye yi te ku jur doom sab sëriñ di ko xam daay gi tax lim nar a yàq dana bari te ku ci jadd foo xamul da nga ko rëccu nañ dundalaat daalay tërbiye yi laxasaay lu daay takk-takk bàyyi kuréel gis nga ku xës am ngërëmul yàlla bari go buñ kasse nga loo bërëngu boo dajee fekk ca diw koo magul ngërëmul yàlla nag lu coow li bari lu riir mi bari amoo dara sëñ Tuubaa nee na kuy ñaan yàlla na nga ko ñaan lu mu dul may saay-saay li yàlla dul may saay-saay mooy ngërëmam lu dul ngërëmul yàlla ab saay-saay dana ko am ab saay-saay day ñëw ñu di ko xàllal ab saay-saay day ñëw ñu wàcc nit ñi télé bi saay-saay ba jàll ngërëmul yàlla du ay caaxaan Cheikh Ibrahima Fall daan wax ne ku yàlla gërëm dañ lay sukkal ku àdduna gërëm dañ lay tóojal maajal sukk nag bokkul nañ yeesal pas-pas yi te ku ne fa nga bokk nga fonk ko te waggar ñëpp te amul sëriñ te di ko leeral riir mi ci yoon wi bari na te ruubekat ya ko waral topp réseaux sociaux yi lu neex wax tax ñu dinu saaga ak dinu attaqué te yow mënoo gérer ab ragal du dugg ci combat ku bañ defet du ci dugg da ngay ngeme affrontement defante lekk taraa ngay Sëñ Tuubaa di ko bàyyeeki noonam du jom ku ne ko xoos nga ne ko xaraas teg ko ci condition yu wóor mais na fekk nga am pas-pas amul taalibe xam fa ngay siyaare waaye foo bokk waa kër sëñ Bousso bi waa kër sëñ Bousso bi ci kat mooy luy sa numéro rek nga ne Tigo ku lay jot jox ma sa numéro nga ne Tigo loolu kan moo la mën a jot fenn ci àdduna da ngay abonné fu leer man sëñ Mamoun Bousso mooy sama sëriñ moom sëñ Mbàkke Kan moom sëriñ Bousso bi nga xam ne am nga fa leer waaye foo bokk nga naan man de ci yoon wi laa nekk ak doon murit ci événement yoo xam ne saa yoo déggee lu ñu wootee yoon wi nga jóg doo siyaare ji bokkoo ci daayira doo jàng alxuraan doo jàng xasida waaye bu neem ndaje am na nga waddandoo foo dem naaw mooy loolu da ngeen Sëñ Tuubaa gis ngeen gaa yi mooy temps bi ngay sinab ak mu ngi loolu yaa ngi rëccile loo xamul fu mu jëm kenn wóotewul ndaje yi loolu caaxaan yi bari na boo waree bàcc sa bàccukaay gi nga teg ci suuf di filmer yaa ngi wàcc sa temps dama ñëw ci armée yi fan yi fekk ñuy génn néew yi bari ba nga xam ne benn waay dikk fekk ma taxaw mu ne ma Gana may ma ko nii waay
daal dina nii ma ne ko nooy def ak ñii néew yi ma ne ko nooy def ak ñii mu ne mooy loolu de bëgg rek ma ne ko bëgg rek waaye xoolal ñii yow xalaatoo yow bis bu ma tegee fii man te fi ne noonu dong bu ma deewoon bu ñëwee noonu lay wax non sa waay xoolal sa waay gré la woon nag duñ la ñaanal armée li ñu baree ngi faatu riir mi fees dal armée li xat embouteillage bi yàlla xam na ñu bari duñ ñaanal duñ ko tal sa waay dem naag di filmer noo gis nga de kii denc bi ni mel sëñ Tuubaa rek a wóor sëñ Tuubaa rek a wóor ñetti lixlaas ko gën ci yow ñaanalal kii te bàyyi yéemu gi yooyu nag moo andi ci yii xew ngay wax dof ak ñu bëgg a atte sëñ Tuubaa ci yoon wi jàppe ñu ay bokkaalekat te ñi koy wax ñëpp boo leen laajoo ku si sëriñ duñ ko wax fasaale pas-pasu mag ña dañ koo soppi ñoom mag ñi dañ daan dox ba gànnaar dañ daan dox ba céyeen mag ñi dañ daan yanu gaal ba seen deru bopp teggeeku mag ñi kolkoluk cere lañ daan lekk kibéeru setal ak ndox la ñuy amaat tey la xéewal yi gën a bari da ngay lekk ba regg te boo waxee naan sëñ bi damaa dimbale ak sëñ bi damaa teral te doo joxe addi doo siyaare te sa connexion du manqué am na ñooñ màggal gi boo nee teg ñu ne dëkk bi ren moom da ngeen doole yëkkati màggal gi crise bee taxoon mais mës sa manqué 2000 francs connexion waaye mois yëpp muy joxe connexion ñu koy laaj 12000 mu naan fasaale ak maa ngi sa ginnaaw ak jëwriñ dana baax ak sëñ Tuubaa ak morom taxul dana sotti nit day jëf buñ jëfee rek mu jariñ ñu loolu dana tax kenn du nu yàpp kenn du nu yàpp nañ góorgóorlu ci Serigne Touba te jàpp Serigne Touba def la Serigne Fallu waxoon na ko nikk na ko nankutum na ko katiw na ko tarawlis sëñ Touba yi dëgg tey sëñ Touba yi dëgg ëllëg sëñ Touba yi dëgg tey sëñ Touba yi dëgg ëllëg bu bis pencee dana leer nañ ñi ban xam ne Serigne Touba morom te tàmbalee na fii ci àdduna lu mu fi bàyyi woon yokku na lim doon taxawal tey la gën a dëgër te noon yi sëñ Touba dong la woon ak noon yi bu dee jeewal mooma bu dee ndar mooma bu dee géej gi mooma bu dee gabang mooma ñu di ko jam di ko fit di ko sonal mu ne ajaalil qahaaru min jumlati ida wa xaalitum armaahu wal madafia ba liggéey bi mat moo andi nit ñi yiiw yi ak ngëneel yi sàmmal ko war naa mën a tax mu jaral nit ñi lu ne dañ ko sàmmal li mu fi bàyyi sa war maalal ko njabootam gi te war maalal ko bokkam yi dañuy nettali ñaari xissa daa ma sa wax ne sama bokk yi sama taalibe yi rus leen ma sama bokk yi moytu leen ma ci sama taalibe yi waaye daa wax beneen bu ko gën a tar daa génn bis ne sama bokk yi ku leen defal njëkk xaw ma ñu mën a fay xaw ma mënuñoo fay xaw ma ñu nar a fay xaw ma naruñoo fay bu ma leen di fayal duñ ko yëg ku leen defal safaan xaw ma ñu nar a fayu xaw ma naruñoo fayu xaw ma ñu mën a fayu xaw ma mënuñoo fayu bu ma leen di fayul duñ ko yëg waral ci àdduna ba mu daj doo dégg kenn ku yëkkati loxo ne sama maama daan toroxal njabootu sëñ Touba wala sëtub sëñ Touba wala seexub sëriñ Touba ci tund sangam barke bii mooma ku ko sa maam daan def yaa gën a toroxi sët zalama nafsahu lazi aadaani li annahu barasa man hadaani te sëñ Touba du jël gars yi di leen def ay machéris di jël waa këram yi di leen def ay perkaale ki may luus sëñ Touba moo jiitu ñooñama ci topp en 1895 bi muy dem ci géej gi ñëpp a am maam da ngay dégg na ci géej ginnaaw géej gi laa juddoo bi sëñ di denc ci soxna di naani meew di lekk cere yi wata boor sëñ Touba ne ca àll ba naan xusuur yi xallat wala lu am ni tafaaraxat li madaxi ladi anhul madihu xasiiru ba xéewal gi ñëw tey ngay suus gi li ñu njabootam ak diwut koo cay weddeeg koo cay saxal ak sëñ di wane ci dëgg parti yoon la tàmbalee ci Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtala ak ñëpp a yam ñoom ngay boole muy sëñ Touba auto visible bi gën a néew boo ko teggee duutu takk njabootu sëñ Touba gi boole gëm boole jàpp sëti sëñ Touba yi boole gëm boole jàpp waaye ku la koo meree xasee ko ca def ab saay-saay bu ñëwee sa kërit di gotti sa mbokk yëgal na yow la jëkk a xas te ko war a yem ci ab ëtt boo ko yóbboo ci néeg lu mu la waxal yow wax naa ko léegi seen soxna sama soxna la wax naa ko léegi Mbakke la sant ma ne ko yéen da ngeen a ñàkk fayda Mbakke laa sant doy naw tagg ku la xas mënu laa yàq di wala jur dong la lay wax di wala jur mënta tee ba diw jur la lay jikko ja mooy jikkoy diw nga yor ko te la mooy yaatu ak tabe ak mën a muñ ak xam fa nga jëm te bañ a nangu ko gotti sa mbokk sëñ Touba kenn mësta mën a wax ne man na maa dem ci kanam sëñ Touba yàq mel na mbokk baab jàmboor baab jullit koo mas a ñëw bëgg koo yàqal bi su këram dimbale nga ko xam naa ci mag moo xam ne ndaa yi daana ci root bokk na ci bañ koy xeex di ko yàqal sëñ Touba dem ba waxal ko lu ne wallahi alazim dem na ba sëñ Touba jox ko ñetti baat yi mu yoroon ci géej gi far mag moom na ko xanaa bu ma la ko joxee ni ma muccee woon ci noonu yi boo ni muccee dana doy xoole ki nga doon yàqal ba mu yor baat yooyee far bu sëñ Touba masaa génn ci njëriñ bu ne ana diw da ngay dégg mag mi ñëw ci kees gi ana diw bu fa nekkul ñu jël saxaar wooy waaye bu sëñ bi génnoon fi léegi fi tasu ana diw
taxawaalu na de woo ko nga génn kumba jotuma ko de fekk woo ko ndax bëgg ko yàqal te am na place bu koo bëgg a jël mënoo ko remplace waxoon naa ko Cheikh Bass Abdoul Khadir bi coow li bare ma ne ko kuy martu kenn du ko séddale loo lii la sa maam jox am nañu bu leen ko joxoon bala ñoo xotti yéen sol wut oto bu mu dawal képp xaalis yu yoon yu jeex kuy martu kenn du ko séddale loo mooy li xew ci adduna bi lépp kon nañ doon taalibe sëñ Touba warmal sëriñ bi warmal njabootu sëriñ Touba gi jàpp ci te góorgóorlu te yéenante jàmm sëñ Touba nee na wala tanaasaxu wala tabaagadu wa fi lasi yin min huda taahadu wala tanaasaxu fa inna dunya taliba laysa yar mu sax ku xam lépp amul fi ne boo yoree oto di dawal am na ko yor beneen moomoo ko ba du seen nga romb pàkk boobu moomut romb soxna su du sa soxna ku xam lépp it amul da ngay xam lii doo xam lii am lii doo am lii man lii doo man lii li sëñ Basiiru xel koom di wax bu la nit ñee maa la gën a njool nga ne ko maa la gën a gàtt mënu laa gën a njool ma ne ko gën laa gàtt maa la gën a xees nga ne ko maa la gën a ñuul ku la mën a lépp amul lii lay man ci yow la lay def bii nga def ko bii rek la gañee nga ko bii ndax yàlla la bind gàttal la moom it yàlla njoolal ko kon bu nee la maa la gën a njool nga ne ko maa la gën a gàtt da tax yàlla boole wu ko ci ñu gàtt noonu bu ñu adduna dundee di ñu fonctionner dañuy dund gu tey war maan mag ña roy leen yéenante jàmm yàlla noppi na rufi'atil aqlaam wa jafati suhuf ña jiitu na la wéy na li yàlla séddale noppi na ca coowul adduna bi riiru mu bari mi nag jërul kenn di décourager wala kenn di jàpp nangam sëñ Touba daal sëñ Mbay Jaxate nee na ko yaa set weles mosulaa dox sax fu taq lu bon setal ma ngir yàlla man mii taq bay tuubi defoo lu bon mosulaa def benn bis lu warut te waa julul yow def na si lëf lu muy tuubi kenn mës la jox yàlla xaqam benn bis ndara yow giñ naa ne wax ji soxlawul tuubi yaa xëy na domm ngirum yoneen ba tey wéy ba yegg rek nga del si yóbbu koy tuubi kon jërë ngeen jëf maa ngi siyaare Cheikh Abdou Lahad Bousso moom soxna Mame Assa ak Cheikh Abdou Lahad Bousso moom sëñ Thierno Cheikh Abdou Lahad Bousso maaram moom it maa ngi koy nuyu bu baax ak sëñ Mame Mor moom sëñ Cheikh May sëñ Mor maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp di leen balwaq sëñ Omar Kane Balaye gis nañ ko fi léegi moom it noo ngi koy suñu way jur di ko nuyu sëñ Gora Ndiaye moom sëñ Cheikh Ndigal Fall maa ngi koy nuyu moom it di ko sant kilifa yi fi nekk yëpp maa ngi leen di nuyu lu des ci waxtaan wi it nu jéggal na ko waxoon naa ko sëñ Cheikhouna bi ñu ñëwee ma ne leen sëñ Touba ak sunna ngeen wax nekkuma fi wëri de di wiiree ki jëli misaal ci kenn directement rek sëñ Touba ak sunna ni mu ko dundee ak ni mu ci doon yare man mënumaa wëri kuy wëri moom da ngay seeti ñiy wëri di ko monteeg seet foo ko placé ak ñi diw dana ko dégg ak man yooyu noonu sëñ Touba ak sunna lañ ma wax loo rek ku bëgg keneen ku ci dugg it da ngaa waroon a wax kooka ak sunna te man iñaane naa ñeneen ñi samay wax ndax man ñi ma bokkal génération ak rang mi mag ñi ma bokkal sëñ Touba mooy joxe misaal ci ñoom laay joxe wax dëgg yàlla ñi ci des naw naa leen waaye dama leen xamul dara koo ma ci laajoon xaw ma dem naa Makka bi may siyaare xaw ma am na ñu xaw ma sax seen i barab xaw ma leen daal ba ñu ma cee wax it nag waaye dama bëgg ana mutaxassis fi shu'unil xadimiyya nit mënta doon mécanicien doonub tôlier doonub téer doon pilote avion doon ab sëriñu lasdar di filmer mënoo koo boole lenn nga mën a spécialisé moo tax ma bëgg a nekk bambaloog féetewoo ci sëñ beeg ñooñam rek li ci des keneen na fa léegi bu gànnaay waxtaane sëñ Touba nga ne diw amul xam-xam te yow bu ñu la waxtaandoo sëñ Touba doo ko mën a wax da ngay waxtaanal ki nga bëgg a waxtaane rek bàyyi ma waxtaane sëñ Touba keneen waxtaane keneen képp ñëpp kenn mënta féetewoo fépp wax dëgg yàlla alxuraan moom ñëpp a ko bokk alxuraan aaye boo ci jox sëñ Touba subaa ñu jox ko keneen mënoo ci dara waaye sëñ Touba daa jëf-jëfi boppam joo xam ne kenn ijxal joo dégg rujoo ijxal nangamam ji ku demul doo ko wax man nag moo tax mas naa koy nettali conférence bu mag bu mas a dem ci bitim réew nga xam ne 10 heures de temps avion def naa ko ñu ñëwee ñuy présenté man du ma complexe mook lekk lu ma xamul laa yemale dëkk ba moo fa jëkkee wàcc ñu ne ma ñu joxe seen lekk yi ma ne lii xaw ma ko ñu yóbbu ma ci beneen dëkk 200 quelques kilomètres boole ma fa ku may toggal ndax ceebu Sénégal xam na ko amin bu sa bale amin bu sa ndax booba bu may bëgg ak ndaanaan ba lekk lu ma xamul du ma def conférence bi ñuy présenté diw gynécologue diw sociologue diw maanaam log yi mel lay jékki-jékki na ma ci ab université bu mag la ci àdduna bi mu ne ma monsieur Gana yow nag ma ne ko je suis bambalogue waaye yàlla dimbali ma ci université bi li muy rëy ñoom duñu ma déggee dana xam université bu rëy la ci àdduna ñee yenn président yi dañu fay génne sans complexe ma toog ñëw ci sëñ Touba ju leer ñuy dugg ci taabal yeeg di war kii yeeg nangam ak nangam mais alors ak meeg isig d'abord ku ne mën na analyser ci loolu ku ne da ngay féetewoo lenn boo doon téer mënoo boole téer ak mécanicien da ngay yàq ci say jàmbur wax naa ko ci ndajeem sëñ Abdou Samad ñoom mii ñu ko daje keroog ma ne bu fekkee ne léegi Gana amul xam-xam mais comme pànk na te amul fit te doon gaynde te ab saay-saaya nga fee da nga koy bàyyi ak Gana yow léegi-léegi mën nga am xam-xam ba noppi ragal fi ne am na ñoo xam ne boo leen saaga woon ñu découragé borom mi xam-xam nga ci yoon koo ci saaga woon mu découragé
te sëñ Tuubaa mi tax ñu saaga ko loo am ba bañ ko la saaga sëñ Tuubaa ko defal sa maam ba sa baay waaye boo leen saaga man nag boo ma saaga damay kontaan parce que damay xam ne jam naa la yow kon faw yoon wi am kuy luqee am kuy pese am kuy upp am kuy seral am kuy matt am kuy gaj ndax ay saay-saayee koy song yoo xam teguñu ko ci xam-xam teguñu ko ci bëgg yàlla xol yu bon dong ak kàccoor lañ ko teg ku laal ñu la yar duut nga dellu ginnaaw doo delsi ak ab sang du xeex ab sang du xuloo fi ne sëñ Mamoun mii moom Cheikh Mamadou Moutala kum joxañ gaa yi pes la kum pes ñu rayee moom kon xaju da ngay bàyyee koo xam ne boo ne benn mu ne la ñaar xam nga looy mujje diw ku ñaaw làmmiñ la diw ku pànk la foofu da ngay mujje parce que da ngay indi loo xam ne doo ko xam kon ndaw ñi nañ gën a fagaru gëstu sëñ Touba jéem koo xam barki démb gis nga liñ bind ñu ne sëñ Touba nekkul Touba ba mu wàccee njéeréem lañ ko denc ndax mën ta ñëw Touba wax ci wax ju ñaaw ju ne buñ gëstu loolu suñ borom xam-xam yi jamono yi ne ñoom borom xam-xam lañ tam ne ci réew mi jàngale sëñ Touba ju leer bokk nit ñi mën koo dégg bu fekkee ne li yenn gaa yi jàngale leeruti te yow xam nga lu leer nga wax ko waaye gannaaw doo wax sëñ bi te ko wax sëñ bi nga ne daanukat mooy lan baaxu sëñ Touba gi wax ko mooy daanukat man ko dama tëdd ci tëddkat yi nañ ma ci boole asalaamaaleykum Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer